kon ginnaaw bi ñu joxee temu ku tasaare njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci xam-xam ak culture islamique muy tem bi ñun bi sëñ Assane leeral na lan mooy lislaam ndax lislaam mooy ndey ji mooy lépp nan la ci taxawe nag nan lañ ci kilifa yi taxawe ñun moo ci nekkoon suñu wàll wiñ ci war a traité moo tax dañoo jël ñun jaanib bi muy rôle mutasawifin yi ñi nga xam ni ñoo doon yëngu ci tasawuf seen rôle bi ñu dex bi ñu joué ci tasaare njàngaleem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye yan outil lañ amoon ba tasaare ko outil yañ amoon mooy xam-xam ak culture islamique comme nag magi tasawuf fii bari nañ lool macha allah dañ cey jël exemple rek jël ci maam Alxaaji Malick Sy jël ci suñu baay sëñ Ibrahima Niass baay jël ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhum ajmain buñ jëlee maam sëñ Cheikh Alxaaji Malick Sy moom moo jiitu bokk na ci ñi jiitu ci ñi taxaw tasawuf ci Sénégal bu ñu jëlee baay suñ maam sëñ Ibrahima Niass di baay moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ñëw dañuy wax naan moo ñoom ñooy taabiin yi ñoom ñoo ñëw ginnaaw kilifa yu mag yooyu kon ñu indi ci kenn itam gis ni taxawaayam feeñal taxawaayam doogo nag indi ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu moom it taxawaayam ci niñ doon njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu mën a egsi fii tey ba tey bu ñu dégloo waxtaan wi ku greffé leneen ndax greffage yi bari ñi greffé bari na trop ndax tasawuf ñi liñ ci greffé dafa bari surtout jamono jiñ toll liñ ci greffé dafa bari te bokkul ci garab gi kon nag soo gisee garab gi ñu leeral la garab gi leeral la dattu garab gi leeral la bànqaas yi fi mu toll nii boo doon wër tey mutasawwifin yi ñu ci baree bari tarixa néew na tarixa booy dem te bëriwul luñ ca greffé te bokku ci bëri na lu baree bari da nga koy gis ne lii bokku ci lii bokku ci lii bokku léegi nag pour nga mën a xam ne lii bokku ci mooy dañ la leeral lan la dattu garab gi lan la bànqaas yi lan la ba ku ci greffé benn car bu ci bokkul nga mën a dagg ne car bi bokku ci kon incha allah loolu lañ fas yéene traité suñ paree nag jox sëñ Ablaye Diop moom mu yeesal lépp rek incha allah kon dañu gis ne bokk na ci jëmm yi nga xam ne dañoo jeexal seen dund yépp joxe seen bakkan joxe lépp lu ñu am ci jëmbat xam-xam ak diine ak nite da cee bokk Cheikh Alxaaji Malick Sy radiyallahu anhu moom nag mi ngi ganee àdduna 1853 ci dëkk bu ñuy wax Gaaya ci gox bu ñuy wax Waalo mi ngi ganee àdduna nag nekk Jirim xëy na duñ sori foofu ñu xam ne waajuram sëñ Ousmane radiyallahu taala anhu dafa doon def benn tukki far ci lañ ko faate ba kanam mu dénkaane woon ca lam ca dénkaane woon ci moom Alxaaji Malick Sy mu gane jamono ñu tudde ko nañ ko tudde muy Alxaaji Malick Sy waajuram wu jigéen nekk faa wàddu wele waaye ñu xam ni mutasawwifuun itam dañoo wane yoon yi ba mu leer ci niñ jaaree xëyuñu xëy rek ni cëpp ci asamaan si wala ñu xëy rek ni yàllaa ñu sol wàcc ci kaw nit ñi déedéet dañoo jaar fi ñu war a jaar mooy kon maam Alxaaji Malick Sy rihlatul ilmiya mooy lii taawu lépp muy xam-xam dafa jóg soobu ci moom mu jàng commencé njàngam ci loxol nijaayam Alfahima Yoro topp mu daal di ba mu jàngee ca moom la mu jàng mu takkaat laxasaayam jëm ca Mawlana Abu Bitay continué fa njàngum alxuraanam jàng mboolem xiraat yi tajwiid ak anwaarul xiraat yëpp mu jàng ko fa loolu mi ngi nekk 1866 doog faa jógee dem ci Cheikh Amadou Sarr ci dëkk bu ñuy wax Caareen continué fa am njàngam jógee ci fa demaat ci dëkk bu ñuy wax Tayba si ci sëriñ bu ñuy wax Galo si mu continué fa njàngum jàng fa ujurumiya ak yeneen di téere luxa mu jàng ko fa ndax luxa tam mooy taawu langue arabe ma nga mën koo dégg ba mën a xam li alxuraan di wax mën a xam li diine di wax waaye mu jóge foofu tam continué tukkeem dem ci Serigne Mor Diop jàng fa téere bu ñuy wax risaala li ibnu abi yazid li ibnu zayd alxayrawaani muy risaala bi ngeen xam mu jóge fa dem ci Cheikh Maki Hawa ci gàdd Amar ci wetu sàkkal jàng fa muxtasarul xalil jàng fa alfiyat ibnu malik gis nga téere yooyu yëpp mu jàng ko doog faa jóge dem Saint-Louis
fa Cheikh Ahmad Ndiaye Mabey nekkoon mi Serigne Touba dénkoon Assirou ni ko maa ngi dem dellu si waat fekk la fii te Cheikh Ahmad Ndiaye Mabey moomu la dem jàng fa maqaamatul Haririya. kon gis nga moom mu dellu si waat nag ci fi mu ganee jamono muy gaaya ca nijaayam Alfahima Yoro wele mu jël ci moom wird Tijaan wii. kon gis nga dafa def jawla ilmiya ba peeg li mu war a peeg ba pare doo ko jël nag soo buggee ju tasawuf. kon tasawuf dafa am lu mu àndal mooy nit dafa war a xam, nit dafa war a jàng, nit dafa war a xam. kon tëñëx di dem rek ak téel di dem yorul mbir mi. kon gis nga fi mu jaar ci jawla ilmiya bi ba pare nag doo ko ñëw nag jël tarixa tasawuf bi mooy jël tarixa tijaniya. mooy nahju Cheikh Alxaaji Malick Sy fi tarbiya wal amal. mu jël nag ngir bi mu ci jël ci yare ak jàngale. bokkoon na ci nag uslub bi mu jëloon moom méthode bi mu jëloon ci yar ñi ko toppoon da leen doon yar tarbiya sulukiya bi ñuy wax. parce que tarbiya bi dars ni Sëñ Tuubaa andi révolution bu mag boobu dinañ ko gis incha allah bu ñu egsee ci di ko jàngat moom it dafa ñëw jël tarbiya sulukiya mooy yar nit ki ci muy jëfee li mu xam. ni ki mel ni julli ci mbooloo moom ca jàkkaam ja da daan jiite nit ñi ci julli ci mbooloo moom moo daan jiiteel boppam moo daan noddal boppam ci bi commencement miir boobu mi ngi jaar ne moo daan nodd du dem jiite nit ñi topp ci ginnaaw waaye daawul wax dem leen julli ji rek toog fi mu toog déedéet. dañuy wax ne benn julli mësu koo raw diirub juróom-ñaari at yam fa nekk. ñu ni sax dongaam bu siiw boobu muy wax Cheikh Hadi Touré dafa nettali ne sax naag maam Alxaaji Malick Sy ci njar ne juróom-ñeenti at mësul faat waxtu ca jàkka ja lu dul benn yoon te benn yoon ba dafa duggoon ak mag ñi di jàngat benn masala fiq ba waxtu julli wi jot mbooloo mu julli mu génn fekk ñu julli ba pare bis boobu la masa faat waxtu ci juróom-ñeenti at yi mu def dëkk boobu. kon ñu gis ne moom dafa nekkoon koo xam ni da daan jiite nit ñi tam ci wasifa yi ñu daan def nga xam ne dafa bokk ci tarixa bi kennooy tarixa bi moo ci daan jiitu nit ñi di ci ànd ak moom ñoom. kon yusharikuhum fi fununil ilm wa insha'i zawaya bokkoon na ci méthode bi mu doon jël dafi ànd ak nit ñi bokk ak ñoom ci xeeti xam-xam yépp waaye tam ak sos yi ñu doon sos ay zawiya da ci doon ànd ak ñoom bu baax a baax di sos ay zawiya ci biir réew mi ci fépp. bokkoon na ci méthode bi nga xam ne jëloon na ko ci yare moom maam Alxaaji Malick Sy ci daawa bi mu jëloon ak tasaare lislaam ak tasaare tarixa bi mooy da daan jàngal ay dongaam kum ci jàngal ba gis ne yow mii kat li nga war a peeg ci xam-xam peeg nga ko su ko defee nag mu daal lay defal li ñuy tudde tafwid muqayyad wala mutlax moom la ñuy tudde rek daf ko muxaddam ci arab mooy ku ñu jiital daf ko muxaddamal mooy daf koy jiital day dem ci benn mantiqa boo xam ne taxtaajul muallimul murabbi day tam ci mantiqa boo xam day soxla jàngalekat wala yarkat mu sos fa zaawiya jël kooku mu jàngaloon yar ko tarbiya ko yóbbu ko foofa ngir mu tasaare li mu ko jàngaloon tasaare diina ji foofu. mu doonoon koo xam tam da daan bay di dunde ñaq boppam ñaq woo xam ni moo ko ñaqal boppam mu doon xalaalan tayiban moo tax nag Cheikh Alxaaji Malick Sy daa mihnatin mutamayiza faala muzaarian wa mudarrisan wa cheykhan murabbiyan wa imaman muallifan wa xaaidan wa daaiyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira doonoon na koo xam ne ab sëriñ la woon boo xam ne bu amoon métier la daan liggéey di bay ràññee ko ca waaye doon ab jàngalekat tam boo xam ne daan jàngale ràññee ko ca lool doon ab sëriñ boo xam ne daan tarbiyat nit ñi di leen tarxiya waaye doon ab njiit boo xam ne moo leen daan jiite waaye doon ab taalifkat tam boo xam ne xam-xam yi mu daan jàngale te di ko jàng di digal nit ñi di ko doon jàngale daf ko daan taalif ci boppam nekkoon di njiit tam daan woote ci yoonu yàlla ci yoon wu leer nañ buñ nee nag ab taalifkat la woon dañuy indi lenn ci lim taalif moom taalifkat la woon ndax taalif na téere yu siiw lu ma mel ne xilaasu zahab fi siirati xayril arab muy xilaasu zahab bi ñu xam moo ko taalif wa zamaan fi mawlidi saydi nabi bani adnan zamaan fi mawlidi saydi bani adnan moo ko taalif kifaayatu raaxibin fi ma yuhdi ila rabbil alamin moo ko taalif kitaabu fakihatu tullaab moo ko taalif ak yeneeni téere waaye mu doon koo xam tam bi mu doon taalif ay téere tam pour nit ñi jàng mu yombalal nit ñi xam-xam yombalal leen xam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon nag ay relation yu amoon digganteem ak turux suufiya yi
loolu nag dinañ ci taxaw sax ci bu jëntalu waxtaan wi mu amoon relation yu dëgër ci digganteem ak tariix turuqu suufiyya yi nga xam ne ñoo jamononte woon ak moom. lu mel ne ku mel ni Serigne Touba dinañ ci tudd rek alaqa yi mu amoon ak moom alaqa iqa ak taxabub muy ak mbokkoo ak bëggante loolu moo waral ñu daan bindante ay leetar di joxante ay addiya moom maam Alhaji Malick jëloon na benn kaamil boole ko ñaari bayit yónnee ko Serigne Touba bayit yi lu muy wax hadiyatun mujibu hashtilaabu mahabbatan ya ayyuhal xubbaabu adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kafana charra alladi aada wisaal ni ko hadiya ji daal la koy waral mooy sàkku cofeel rek sàkku nga sopp ma yow mi nga xam ni man sopp naa la ba noppi daan ni ko nag yàlla nañu yàlla saxalal buumu cofeel waaye fegal ñu képp koo xam ni day noonu ak cofeel gu am ci diggante ñaar ñu baax. Sëñ Tuubaa tontu ko radiyallahu anhu ni ko jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi sifal widaadi la tartaabu kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna wal xitlu la nahaabu yàlla na la yàlla fay ngeen ji fay moom mi maye waaye cofeel gu sell moom guñ ko werante gu am suñu diggante ni ko naka la dul amee nag ndax si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu njiit te seytaane mi ngay ragal buñ ko ragal ci suñu diggante maag yow. waaye dañuy nettali itam ni Cheikh Marouba Gueye moom Alhaaji Malick da ko woo bis ni ko i'lam yaa Marouba ana man tudxil bayni wa bayna axi Cheikh Ahmad Bamba wa qaala fi l alaaqati allati baynana maa laa yaliq mahluulan bi dalika al ifsaad baynana falyaclam annahu wa in adaa taalluq bi malikin fa inna malikan tabarra'a minhu mu ni ko Cheikh Marouba maa ngi lay yëgal ni yow nga xam ni taalib Serigne Touba nga maa ngi lay xamal ni képp koo xam ne mi ngi bëgg a dugal sama digganteeg sama mbokk moomu di Cheikh Ahmad Bamba wax ci suñu diggante loo xam ni yellul di jéem a yàq suñu diggante na xam ni day Malick moom bu wootee ni moom daa ànd ak Malick moom dañ na ci moom kon moom moo xëy na mooy woote ni Malick la àndal waaye Malick moom dañ na ci moom ba set wécc kon gis nga moo tax faqad rabba atbaahu ala hubbil amal wa mulazamati taallum wa taalim wa tarbiya ictimaad ala nafs min alxayaatu aljamaiya fi alibadat walmuamalat al iman bi sawasiyati nas min jihati dam walbashariya arrujuu ila misani alchar fi almasail kon moom ni mu yara woon ak njabootam mooy yar na leen ci bëgg liggéey waaye taqoog jàng ak jàngale waaye taqoog yare sukkandiku ci sa bopp ci booy def lu mën a doon ak dund social boo xam ne dañuy jàppalante teg ko ci jaamu yàlla ak jëflante bu rafet gëm tam ni nit ñi ñoo yam bu am xeet ci lislaam kii xeet sàngam la bokk kii xeet sàngam kii ñeeño la kii géer la kii nàngam déedéet dañ koy dàq nañ xam ne ñun ñëpp dañoo yem fa kanamu suñu borom tabaraka wa taala waaye itam lépp lu xew nañ ko delloo ci sharia te moo xam ne mooy nattukaay bu mag ba kon mu dellu ca boromam nag 27 juin 1922 ci madinatu Tiwaawan rahimahullah kon ñu gis nañ ni moom parcours bi mu jaar soobu na jàng doog a jël tarixa bi commencé dundal tarixa bi waaye yare ci yari mu bokkul ak bi mu fi fekkoon mooy tarbiya sulukiya yar ci nit ñi ba li ñuy jàng ñu di ko jëfee nam ko wane nag bokk na ci di ko defal boppam moom di ko defal boppam nit ñi di ci ànd ak moom di ko def bokk na ca tam ba mu defee formé jiil boobu mu formé mooy groupe boobu mu formé daf leen a tas ngir njàngale mi tasaaroo ci biir Sénégal ba fu nekk mu sam fa zaawiya jël koo xam ni jàngal na ko ba def ci moom li mu war a def kooko dem foofu di ko tasaare kon loolu gis nañ ni feeñ na ci njàngaleem bu baax a baax a baax ñu demaat nag ci ki nga xam ni moo ñëw taabia la mooy ñëw seen ginnaaw muy Cheikh Ibrahima Niass ñu gën koo xam ci Baye Niass xëy na waxtu bi moo gaaw nag moo tax ñuy mooy liñ ci am moo bariwul moo tax taaliq wala yaatal gi duñ ko mën a def bu baax a baax mais dañ ci jaar rek dem mu ngi judd 15 rajab 1318 ci hijriya ci Taïba Niassène ci dëkk bu ndaw a ndaw bu dend ak Kaolack mu dëppook octobre 1902 ba waajuram tudd Cheikh Ablaye Niass ñu bokkoon ci mag ñi nga xam ni mooy magi mutasawwifuun yi nga xam ni ñoo liggéey lu rëy a rëy ci biir Sénégal moom it ni ñu wax ci maam Alhaaji Malick Sy rek ci soobu ci jàng moom it dafa jóg rek soobu ci jàng ci daara ci loxoy waajuram ci mokkal alxuraan bi riwaayati Warsh an Naafi' ci loxoy waajuram njëkk muy am fukki at la mokkal alxuraan waaye jàng xam-xamu sharia yëpp ak lugatul arabiya jàng fiqh jàng usul jàng xawaayit naxwiya yëpp ni mu jëlee nag tasawuf ci muy tarixa tijaaniya
mu doog koo jël moom it comme ni ñu waxoon ci maam Alhaaji Malick Sy peeg xam-xam yëpp wër jàng li war a jàng doogu soobu ci tarixa bi waaye nag wadaifu wal ilmiya ahliya makaniya aw ahlathu makanatuhu al ilmiya li tawalli masuliyat wa mahamun adida fi majalayni ad daawa wal ilmi moom nag mu doon koo xam ne makaanam ci xam-xam wàccuwaayam ci xam-xam moo tax yore woon na ay responsabilités yu bëree bëri moom bu ñu jàngatee dundam dinañ gis ne moom da doon tasaare l'islam bu baax a baax ci àdduna bi fu nekk rek dugaloon na fa loxoom ci fu jëm ci xam-xam ak tasaare diina moo taxoon mu am ay rôle yu bu wuute yu bëree bëri ci tasaare l'islam ci jamono nekkoon na di naibu rais suma raisan lil mu'tamar al islami moom nekkoon na di maanaam adjoint njiit la ba mujj mu nekk njiit ci mu'tamar islam mooy congrès islamique bi amoon ci jamonoom ci àdduna bi yëpp moom nekkoon na adjoint président ba mujj mu nekk njiit la ko jiite wa udwan mu assisan fi rabitati al alamul islami mu nekkoon benn membre boo xam ne bokkoon na ci ñi sos rabitatul alamul islami mooy association monde islamique moom bokkoon na ci ñi nga xam ni ñoo ko sos nekkoon ca membre wa raisan mu assisan li munazamati al ittihad al ifriqiya li duaati al islamia dañoo defoon union africaine ngir ñi nga xam ne dañuy woote ci l'islam dañoo defoon benn union moom nekkoon na bokkoon ci ñu sosoon union boobu nga xam ni ñi daan woote ci l'islam lépp ci Afrique moom bokkoon na ca membre ya nga xam ni ñoo ko sosoon wa udwan mu assisan fi jamiyat al jamiat al islamia bi Ribaat nekkoon na membre boo xam ne tam bokkoon na ñi sosoon université islamique ci Ribaat nekkoon tam membre ci majlisul aala li suuni islami bil Qahira nekkoon membre tam ci majlisul aala ci mbirum l'islam ci Caire bokkoon na ca membre ya nga xam ni ñoo ko sosoon kon moom gis nga ni mu doon dunde xam-xam waaye noonu la bokkoon tam ci lépp loo xam ne ay mbooloo lañu yoo xam dañ doon tas xam-xam di tas njàngaleem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag moom ban daawa la yoroon moom fan la doon jaar ci wàllu tasawuf mooy dafa commencé njàngale dafa doon jàngale moom bi njëkk muy am fanweeri at la commencé di jàngale mu jël nag tarixa tijaniya ci waalijuram muy sëñ Ablaye Niass ci moom la jëlee tarixa tijaniya ila anna atba'u tariqatihi ya'tabiruna ahadu mujaddidina aw ahadu mujaddidi tariqa bi idxaali mafhumul fayda moo tax ñi nga xam ne nag dañuy sóobu ci tarixa tijaniya ñoom dañoo wax ni moom mujaddid la woon moom Baye Niass ndax moo njëkk a dugal baat bu ñuy wax fayda jëfandikoo melo wu ñuy wax fayda ci tarixa bi fayda mooy lan mooy ziyaada mooy ak dolleeku bu baax a baax ci lépp lu baax ak dolleeku tam ci dugg ci tarixa bi bu baax a baax moom moo ci njëkk a indi loolu ñuy tuddee fayda fi taalimi tarixa dañuy wax ne ki nga xam ne moo sosoon tarixa mu Cheikh Ahmad Tidiane dafa waxoon ne taati fayda ala ashaabi xata yadxulu naas fi tariqatina afwajan ndax Cheikh Ahmad Tidiane mu mag ma da doon wax ne dina am ñu ñëw ci samay mbooloo ci ñi may topp ci sama ginnaaw ñoo xam dinañ dugal ak dolleeku ci tarixa bi tasaare ko ci tarixa bi ba nit ñi di dugg ci tarixa bi ay mbooloo loolu nag Baye Ablaye Niass moo ko ci dugal moo tax ñu ni moom mujaddid la ci tarixa bi yan objectif nag la jëloon xaddada li nafsi ahdafan fi amalihi minha daawa xayrul muslimina li duxuli fi diinillahi wa tarkil wataniya bokkoon na ci ahdaf yi mu tegoon mooy moom dafa doon tasaare l'islam dafa bëggoon ñi dul jullit mu dugal leen ci l'islam ñi nga xam dañ doon jaamu ay xërëm jaamu woonoon yàlla muy woote di tasaare ngir ñooñu dugg ci l'islam bokkoon na ci tam ay ahdafam wa muhawalatu tawiyati al muslimina wa nushihim wa irshadihim wa nasru lugha al arabiyya wa tahmiqu shu'ur bil ukhuwa al islamiyya bokkoon na ci tam jéemam goo xam da ko doon jéem ci tawaye jullit yi ci xamal leen ak laaya biir leen ak jubbanti leen ak tasaare langue arabe ak xóotal yëgu bokkoo ci l'islam nga xam ne ñëpp dañuy xam ne jullit yëpp dañuy yëg ni ñoom ñëpp benn bopp lañu ci l'islam amul kii fee la bokk amul tarixa bay la bokk amul mbooloo mee la bokk ñëpp yëg ni benn lañu moo tax Baye Niass man na ci tasaare gi mu doon tasaare tarixa bi ci ay réew yu baree bari yu Afrique dugal na fa tarixab Tijaan bu wëj in xaas nag Nigéria moo ci ëpp doole nga xam ne di nga fekk ñu baree bari ci ñu ko topp ci dëkk Nigéria googu waaw am na tam rôle bu am solo boo xam ni joué na ko ci tasaare xam-xam ak njàngaleem l'islam ci Afrique sowu jant ci nu mu ko doon tasaaree mooy dafa sosoon ay écoles yu baree bari yoo xam ne da doon jàngale l'islam di jàngale langue arabe ba ay junni génn ca yoo xam dañoo mokkal téere yàlla bi waaye itam am culture arabo islamique kon
moom Alxaaj Ñas liggéey na lu am solo ci tasaara lislaam rawatina ci biir Afrique ak benn jullit yi ak fexe ba tarixa bi mu yoroon tasaaroo ba ñu tudde ko saaxibul fayda mooy ki nga xam ne moo indi ndollent ci biir tarixa bi nga xam ne seen mu assis ka sosoon tarixa bi moo junjoon loolu ay at yu baree bari ni dina am ku ñëw ci tarixa bi pour def ci ndollent pour yokk ko waaye dañuy wax ne nag kon Baye Niass mi moo ñëwoon nekk mu jaddit boobu bokk na ci taalif nag doon na taalif ay téere yoo xam ne tam ay at baa am dañ ko doon jëfandikoo ngir tasaare xam-xam kon saahama fi tarjamati maanil quran ila lugal wolofiya moom bokk na ci ñi njëkk a participer ci firi alquran ci langue olof moom Baye Niass bokk na ci njëkk a participer ci firi alquranu karim ci langue olof wa allafa iddatu kutub fi majali tasawuf wal fiqh wal lugha wa min abraziha kashiful ilbas an fayda alxatm alfayda alxatm abil abbas bokk taalif na ci tasawuf taalif na ci fiqh taalif na ci lugha muy langue arabe bokk na ci téere yi mu njëkk yi ëpp doole ci mu taalif mooy kaasiful ilbaas an faydatil xatm abil abbas muy téere boobu di téere bu siiw ak ruuxul adab tam bokk na ci yim taalif ak sabilu salaam fi ibqaa il maqaam ak téere boobu ñuy wax sabilu salaam fi ibqaa il maqaam boobu tam moo ko taalif wa nujumul huda fi kawni nabina afdalu man daa ilallahi wa hada boobu tam bokk na ci yi mu taalif bokk na ci tam ay dawaawiinu shi'riya ay diiwaan yoo xam ne way la yoo xam ne yi ci ëpp da ci doon tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga mbokk yi dañ gis ne moom mii tam doon na koo xam ni gis nga yoon wi mu jaaroon kon mbokk yi gis nañ mu tasawifoon yoon yi ñu jaaroon mooy jàng ba xam li ñu war a xam lépp soobu ci tarixa tasawuf ndax tasawuf xam-xam moo koy laytaay xam-xam moo koy laytaay tasawuf bu àndul ak xam-xam ak réer la kon tasawuf xam-xam moo koy laytaay ndax diina la te diina xam-xam moo koy laytaay ndax diinul islam muqassam ila salaasati aqsam kama dakara axuna anifan l'islam dañ koy séddale ñetti parti mooy iman islam ihsan iman mooy al iman bil tawxid ni mu ko waxee wal islam bil fiqh tasawuf mi ngi nii mooy ihsan wal ihsan bi tasawuf kon loolu yëpp nag nit ki pour mën koo peeg nekk ab jullit xaqiqatan mooy dafay jàng su jàngul rek loolu da koy rëcc bu ngeen gisee ndolleen koo dégg ñu ne la greffé na rek lu ci baree bari xam-xam ba soriwul ñaar lay doon benn kenn koo xam ne xamul dara ñëw bëgg a saxal boppam di dóor di jël gurga dóor ci daqaar gi rek nga xam ne kuy doog a fir ji dina xam ne kii xamul dara moom seytaane ko jay mu ñëw di wax li muy wax ka ca des mooy ku bëgg a isbaat wujuudam xam na dara waaye daa bëgg a wane mooy boppam wane boppam tax mu dàq li fi nekk lépp bëgg a isbaat boppam ñaar ñooñu rek ñoo fi nekk di greffé lu leen neex ñaar ñooñu rek ñoo fi nekk di greffé lu leen neex loolu nag dèjà boo xamee yow fi mag ñi jaaroon ak li ñu indi ni ñu ko jaaraloon ak fi ñu doon doxale seen daawa di nga xam ne képp ku la woo feneen fudul foofu na nga xam ni ci yëfi boppam la woo mu faatu nag moom ci 15 rajab 1395 dëppoo 26 juin 1975 ma nga faatoo nag ca di London la faatoo ca Angleterre ndax dafa demoon di faju ji faatu fa ñu rob ko ci Medina Baye ci wetu Kaolack kon moom fa parcours am noonu la njàngat moomu lañ ciy am waaye ñu xam nag ñu indi nag ña arif na anna min abrazil maalim allazi bazaqa najmuhu thaqib fa asbaha masdaru ishaa'i al-islami wa manba'u itharati suufiya imtaddat nuruhu li ajyal al-mustaqbal wa xaadimu rasul kaana lahu bi karamihi baaxil xadim kon ki nga xam ne mbokk yi njàngaleem dafa tasaaroo dafa leer nga xam ne biddiwam fekk na mujj leeral ba leeral jiil yi nga xam ni génération yi ñëw ci kanam kooku mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu moom fii awali wuux la dafa sóobu ci jàng comme niñ ko waxee léegi jàng alxuraan jàng xam-xam yu bëree bëri ci jàngalekat yu wuute xëy na foofu duñ ci guddal ndax liñ ci bëgg a nettali ñëpp xam nañ ko ku ci nekk dégg na ba déggati fi Serigne Touba jaar pour jàng kon pour gagner temps bi dañuy tëb loolu waaye ku ne xam na ni fi ñu war a jaar pour jàng yëpp jaar na fa ba mu amee ñaar fukki at ci dundam la peeg xeeti xam-xam yëpp mu mujj doon géej goo xam ni nit ñi dañuy jariñu ci ndoxam mu neex mi nga xam ni da leen ci jariñ dafa njëkk a xam bi mu ñëwee ci jamono daa njëkk a xam li ñu indi ci jamono ñun Serigne Touba dafa diagnostiqué terrain bi mu ñëwee dafa diagnostiqué terrain bi xam lan moo nekk ci terrain bi parce que mbir tam bu ñu la joxoon ab sànc tey ni la liggéey ko yéen ingénieurs yi premièrement da ngay diagnostiqué terrain bi bu bâtiment lañ la fay tabaxloo
dañ la fay defar lool lu ñu la fa mën a defar lool da ngay diagnostiquer terrain bi moteur tam bu ñu la koy monté loolu da ngay njëkk a ñëw premier jour xëy na diagnostiquer moteur bi xam moteur bi lan la capacité ak nangam doog a xool nag nan nga koy monté wala nan nga koy tege kon Serigne Touba dafa ñëw diagnostiquer terrain bi xool li nekk ci terrain bi nga xamee nag xam na bi mu ñëwee ni ñun liñ fi indi mooy jàng mooy jaamu yàlla te mu xam ne jaamu yàlla laa tataxaqaq illa bil ilm fa xaala fi dalik mu xam ne jaamu yàlla mënul am lu dul xam-xam moo tax teel na ko wax wa man tajarrada li taatil jalil xabla taallumin fa xumrun la nabil képp ku raflewu bàyyi lépp ngir toppi yàlla te xamoo dof buy nelaw nga dof bu yeewul nga kon toppi yàlla te xam-xam amul munta nekk wala takun fii kulli yawmin taarika taalluman wa amal bihi mudaarika mu ne bul dem dañ mukk di jàng xam-xam te lu la ca raw na nga ko dabaatal wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami képp ku la teree jàng na nga xam ne ci réer la la jëme is kullu amilin bila ilmin yura fa saayuhu mithla habain nusira mu ne képp koo xam ne day jëf di jaamu yàlla góor-góoru ci lu baax te tegu ko ci xam-xam na xam ni la muy jëf lu mu baax pëndi bu ñu jëri la te Serigne Touba ma ngi koy wax ci tasawudu sixaar ni ki julli ba pare woor def laab def nangam nga ne ko lu cay farata xawma ko lu cay sunna xawma ko non lan moo julli gi ban àtte la am xawma ko li nga doon def ma dañuy ans dafa ni la mu doon def baaxu ba pare ansin li rabbi da doon mooy boromam ca la mu doon def te jaamu la ko tuddee ni imam Awfi moo ko wax delluwaat indiwaat beneen wax ni am na keneen ko wax lu waroog li imam Awfi wax ndax moo amaana ilmi la da ngay nettali wax yépp ne kooku kat nee na li imam Awfi wax sa jàjj nit ñi la waaye boo ko defee na nga ko war a defee da ngay am tuyaaba dellu nag xultu wax naa képp kuy daganul ci benn jullit mu jëf benn jëf lu daa xam atte yàlla ci jëf kon imam Awfi la àndal moom ndax xultu laa yaxillu la wax daganul lu daganul daa xaram kon kiy julli kiy jaamu yàlla te xamul jaamu yàlla ni ñu koy defee def na lu xaram ku def lu xaram kon la imam Awfi wax nga def mooy da ngaa mooy yàlla kon gis nga moom imam Awfi la wax kon waxaat na ko fii itam ne id kullu amilin bila ilmin yura kuy jaamu yàlla te tegoo ko ci xam-xam lu mu ca teg fa saayu misla habain nuthira jëfam ja pënd bu ñu jëri la mooy du ci am dara kon gis nga xam-xam place ba mu taxaw moo tax moom fa qaama huwa bi rihlati lwaase ila tashili lmuminina adawata xusuli lmaarifa nafia moo tax moom dafa jóg kon xam na ni nit ñi jaamu yàlla leen fi indi te munoo jaamu yàlla te xamoo kon fokk mu uti yu nit ñi xamee xam nga nit ñi war nañu poser question ni kilifa yi ku mel ni Serigne Touba li tax mu sóobu ci taalif doon ci def lu rëy def ci liggéey bu am solo dañuy mbir mu ne dañ koy delloo ci contexte ba mu amee woon xoolal contexte bi Serigne Touba ñëwoon contexte boobu am ab téere yi ngay dégg léegi nga xam da ngay dem ci marché bi mën cee jënd ay camion gis benn téere dañ naan téere sàngam diw ko am ci dëkk sàngam da ngay dem nawetal ko ab nawet wala nga defal ko nam pour moom may la nga recopier ko nga bind ko toog bind ko te du ñëpp a mënoon a bind jamono yooyu du ñëpp a maîtriser woon langue arabe bi jamono yooyu kon xoolal Sëñ Tuubaa yi mu taalif ca jamono yooyu la ko taalif nga xam ne téere yooyee sax gis leen da yombul mu jëlaat téere yëpp tëggaat ko kon nga xam ni kii liggéey bi mu def liggéey mënut a gën a rëy loolu liggéey mënut a gën a rëy noonu moo tax mu xam ne kon fokk nit ñi jàng bu ñuy jàng fokk ñu am outil yi ñuy jàngee parce que mi ngi koy waxaat feneen ni maa ngi digal ñi nga xam ne topp nañ ci man ñu góorgóoru ci xam seen farate jëmm man dinaa leen warlu bind téere yu mu nekk def na ko kon mu taxaw nag ci bindal leen ay téere yoo xam ne danañ ci mën a xam seen diine moo tax mu mujj commencé nag sóobu ci taalif mu commencé di sóobu ci taalif yi nga xam ne doomi jamonoom danañ soxla woo yooyu mu fa xaama radiallahu anhu wa huwa taalibu ilmin taxta zilli abihi gis nga bi mu commencé taalif booba dongo la bu nekk ci keppaaru waajuram di ko jàppale ci njàng mi dongo bu nekk ci keppaaru waajuram fa la commencé taalif mu taalif téere bu ñuy wax kitaabul muxtasarul axdari gis nga téere bi ñuy wax jawharu nafis bi ba ko Sëriñ Tuubaa di taalif booba dongo la bu nekk ci keppaaru waajuram téere bi ngeen di jàng naw ko lool rëy lool njariñ li bari lool booba dongo buy jàng la ci la ko taalif muy muxtasarul axdari mu bindaat ko tudde ko jawharu nafis kitaabu umul barahin imam sanusi mu bindaat ko tudde ko mawaahibul xudus kama xaama aydan bi nas bi kitaabil axlaaq wal aadab lil imaam dalxaaji kitaab bi téere buy jàngale jikko bu imaam dalxaaji mu bind ko tudde ko nahju xadaayil xaaj wa indama xaaraba 40 ba muy jegee 40 ans nag
la taxaw bind téereem bii nga xam ne téere la mathila lahu téere bi moom gis téere ci téere xam-xam bu mel ni moom jafe na téere xam-xam bu mel ni moom boo xam ni ulama yi ñoo ko bind mu mel ni moom jafe na muy téere boobu nga xam ni bind ne ko jële ko ci jële ci ñu baree bari ci njariñ yu bari lu mel ni sahabul ibris jële ci junnatul murid jële ci xaatimatu tasawuf li cheikh Mouhamad Saïd al Yadali junnatul murid jële ci ihya ulumuddin xikam li ibn ataillah yooyu yëpp la Sëriñ Tuubaa boole talxiis ko jël njariñ ya ca ne mbuut ya dolli ci ay waxam tudde ko masalikul jinaan muy téeréem boobu nga xam ni la mathila lahu man gisuma kemam ci borom xam-xam yi nga xam dañuy taalif ay téere yu mën a jariñ doomu aadama te mën koo jubanti waaye mu taalif ci wetu loolu téere ci tawxiid ak téere ci ay téere ci fiq ay téere ci tasawuf bokk na ca tasawudu sixaar jazbatu sixaar tasawudu shubaan mu layinu sudur wa mu dakkirul xubur yooyu yëpp mu taalif ko yi jëm ci fiq muy ñetti xaaji diine yi jëm ci tawxiid yi jëm ci tasawuf ni mu taalif itam ay dawaawin mutaaddida ay diwaan yu baree bari yoo xam da koo taalif ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa min rahmati aydan sha'ara anna al-muslimin fi xaajatin maasa ila tanfid hadihi al-maalumat al-xayyima wa hada yutaabiq ma qawli sallallahu alayhi wa sallam rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat bi mu taalifi téere yooyu taalibe yi commencé koo jàng gisul changement parce que ñi ngi jàng xam-xam waaye ñi ngi dunde nañ doon dunde mu ne fokk mu changer méthode moo tax Sëriñ Tuubaa dafa indi rupture indi changement ci méthode jàng dafa indi programme bu bees ci méthode bi ñu doon jàngalee méthode bi ñu doon defaree doomu aadama da cee indi programme bu bees moo tax bi mu gisee ni ñii kat ñi ngi jàng waaye ni mu bëgg ñu mel ni meluñu ni dafa indi beneen changement boo xam ne da koo indi dajeeg ndigalal yorante bi nag la ci am ndax Seydina Muhammad moo ni ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat yaral sa taalibe ci yittewoo jëfe li ñu xam ba mën a egg ci yàlla waaye bu leen yar ci mokkal li ñuy jàng rek bu leen yar ci mokkal li ñuy jàng rek da nga gis koo xam ne tey boo ko ne faratay koor mu limal la ko bu weeru koor jotee mu lànk gis koo xam ne boo ko ne faratay julli mu limal la ko yàq limal la ko lépp ba pare te bu waxtu julli jotee heure bu ko neexee la koy julli nu mu ko neexee la koy jullee kon nga gis ne kon lii dafa am ñeleen lu ñu war a def ci ñoom ngir mën leen a defar ñu dëgg nekk dëgg jullit kon moo tax Sëriñ Tuubaa ne lam taud mujarradu taalimu nadari bal asbaha tarbiyatu kulli waahid bi ma yaliqu bihi fa xayyarahum bayna al baqaa'i wa raxiil moo tax Sëriñ Tuubaa nag dafa nekkul nag ab jàngalekat boo xam ne dafay doon jàngale li ñuy tudde taalimu nadari faqat muy théorie kat rek déedéet dafa mujj nag jël pratique boole ko ci liggéeyam mooy yar képp ku nekk la yàlla ci moom mu yaree la noonu ba li mu lay jàngal dugg ci yow Sëriñ Tuubaa danaan jël nit ci jamonoom wërloo ko di ko laajloo majjalloo ko wala defloo ko yu mel noonu ngir gis na ni kii rëy moo ne ci moom mu rey rëy ga parce que bu rëy gi day dee rek mu egg ci yàlla nit daana ñëw ci moom gis ni kii asabiya moo ko jàpp asabiya mooy aw xeet mooy daa fonk xeetam garmi la wala ab buur la woon wala nangam la woon mu jël ko liggéeyloo ko ña nga xam ne dañoo daa jàppoon ne jaam ña wala nangam ak nangam ñoo daan liggéey loolu Sëriñ Tuubaa jël ko liggéeyloo ko loolu danaan jël ñi jàppoon sama giir gu nangam laa nangam kii nii nangam laa mu jël ab njifire di ko liggéeyloo koo xam ne jàppoon na ne lii xeet sàngam ñoo ko war a liggéey mu liggéeyloo ko jël ka nga xam ne jàppoon na ne moom moo waroon a liggéey njifire ba mu bindloo ko kaamil weccoo leen jël kii kaamilu kii def ko ci njifire kii jël njifire kii mu jox ko kaamil kee def ci kaamilam mu won leen ni lii dëkkul fenn métier la da nga koy liggéey ngir jariñu ci lii diine la da nga koy jëfe ngir jariñu ci kon Sëriñ Tuubaa dafa andi rupture ci njàng xamal ku nekk fa ngay jaar ba mën a jariñu ci sa diine mën a jariñu ci xam-xam bi nga xam ni am nga ko moo tax mu tànn loolee nag ni ne ñun duñu forcer kenn ku bëgg nag li ñu bëgg na toog jaar fi ñu jaar koo xam ne nag jàng kese moo leen di woon mën ngaa dem seeti ko feneen am na feneen loolu nag huwal maaruf bi tarbiya sulukiya aw tarbiya ruuxiya loolu nag la ñuy tudde tarbiya sulukiya wala ñu koy tudde tarbiya ruuxiya mooy fexe ba nit ki maanaam ay konditam maanaam doxalinam baax wala ruuxam nga sellal ko intilaqan min hada al mawqif al sharih nasaat al muridiya moo tax nag fii la murid sosoo mu nekk xaraka islaahiya fi tarbiya wa taalim bi wajhin muxaalif li ma kaanat alayhi al madaris bi isaali al maalumat ila al mutaallimin duna al iktirath
bi binaa il fard sulukiyan wa axlaaqiyan wa yuwaafiqu dalika maa ruuxi al quran. kon fii la tariqa muridiya sosoo muy xaraka islaahiya mu yëngatu boo xam daa ñëw ngir defaraat li fi yàq woon, defaraat li nga xam ne fekkoon na ko mu ràpp, parce que wax na ni fekkoon naa diinay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu mel ni kër gu ràpp, fu nekk bën bën am fa, fu nekk fuq am fa, ma ñëw ngir defaraat ko, ñëw ngir yeesalaat ko. bi ujaddidu sabil bila idan aw alami. kon daa ñëw ngir yeesalaat yoon woowu, waaye ngir yar nit ñi ak jàngal leen, waaye nag jàngalin woo xam ne melo wuuteeg jàngalin win fi xamoon, ngir eggale xam-xam bi ci nit ki rek te doo faale ndax jëfe na ko wala déet. moom nag dafa doon eggale xam-xam bi ci nit ki, waaye fexe tam moom jaarale ko ci yoon woo xam ne xam-xam boobu dana nekk ay jikko ci moom yu muy jëfe. kon loolu nag dafa dëppoog li alxuraan woote. alxuraan loolu la wootee. alxuraan waxul nañ jàng kese dem, ndax suñ borom ma ngay leeral ne ñi nga xam ne dañoo yanu woon tawraat, dañoo jëloon tawraat suma lam yaamiluha ka mathalil ximaari yaxmilu asfara. ñi nga xam dañoo amoon tawraat te jëfewuñ ko dañuy mel ni mbaam yu ñuy saf ay téere. kon gis nañ ni xam-xam te jëfewoo ko amut njariñ. kon loolu mooy manhajul quraanul karim, ndax suñ borom ma nga wax rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yudakkihim innaka antal azizul hakim. kon yàlla yabalal ci ñoom yonent bi nan lay def mooy day jàng xam-xam, day am xam-xam moom ba pare. après boo amee xam-xam nu muy def wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, muy jàngale. waaye bu jàngalee ndax day jàngale am ca wa yuzakkihim, nag fexe ba li ñu jàngale ñu di ko dund. kon gis nga loolu mooy manhajul quran. manhajul quran mooy yow jàngal, ñëwal jàngale, fexeel nit ñi tatbiix liñ jàng, jeex na. Sëriñ Tuubaa loolu moo nekkoon méthodologie mooy ñëw na fees del la xam-xam, fexe ba nit ñi jàng, tasaare outils yi ñuy jàngee, waaye fexe ba teg leen ci mbedd moo xam ne dinañ jëfe li ñuy jàng. mu defar dëgg jullit, mu defar dëgg nit ki nga xam ne moo am al insaniya, muy insaanul kaamil. kon ñu gis ne dafa am nag yoo xam ne ci murid gi dafa am ñetti point, ay point yoo xam ne des koo war di leeral. ndax tey parce que dañoo am, xëy na loolu Sëriñ Abdoulaye Diop dina ci ñëw bu baax gën ko yaatal, mooy comme li ma leen wax dafa bëri lu ñu greffé ci yoon wi. bëri na ñoo xam dañu ñëw dajji lépp nangam amul parce que ñu xam ne Sëriñ Tuubaa yi mu doon woote te murid gi xam ko lépp day diine. buñ ci njëkk indi mooy mu bàyyan da ngay dégg ñu la taalibe bi na jébbalu. waaw nga ñëw yow miy dajji nag mën ngaa ñëw ni lan mooy jébbalu nit nu muy jébbaloo boppam, nit dafa war a jébbalu ci yàlla, dafa war a nangam. ñi bëgg a yàq dañ ñëw teg loolu sa kanam, su ko defee boo amul ay argument da ngay defe ne waa ji li mu wax dëgg la, te fekk yonent bi lañ njëkk a jébbalu ci moom. bayatul aqaba am na, bayatu ridwaan am na, booba ña ko def ay jullit lañu. yonent bi woowul yéefar yi ñëw leen def bayatul aqaba, déedéet woowul yéefar yi ñëw leen def bayatu ridwaan, jullit yi la woo ni ñëw leen baya jaayante ak man, ñu ñëw jébbalu ci moom. kon baya lu am la ci diine, cëslaay ci diine. te baya mooy wane ni yow li nga gëm def nga ci engagement ba dootoo dellu ginnaaw. mooy man li ma gëm muy l'islam, ñëw naa ci engagement, joxe naa ci sama engagement, joxe naa ci sama bopp, joxe ci sama lépp, ba du dee ci doon, bu ci dee bu laajoon dee ma dee, bu laajoon sama sacrifier sama bopp ma sacrifier sama bopp ngir lii. loolu mooy jébbalu. kon jébb moo gën a fawxa. kon moom mu bàyyaa yasta'milu al-muridu alladi yuridu an yasluka fi tariqa li awwali marra aw yarghabu fi tajdidi suluki siira nafsaha lafzan wa maana. lan mooy bàyyaa? mooy jébbalu wa islaamu nafs ilallah wa taahud amaama cheikh il xadim aw mumathilin lahu bil axd fi ma ata bihi rasul. bàyyi àndakate jébbalu mooy lan? mooy jébbal sa bopp yàlla. ak lan? jël kóllëre sa digganteeg sëriñ bi wala ki ko fa toogal, ci jël li nga xam ni sëriñ bi mi ngi la koy jox te mu jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, jóge ci boroomam jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, jóge ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ak tam bàyyi lépp loo xam ni yàlla tere na la ko, seydina Muhammad tere na la ko, ci jëfale nag jëfe ko nag ci ndigalul ki nga àndal. te Sëriñ Tuubaa moom moo njëkk nag taxaw def loolu. aslamtu nafsi li rabbil alamina lahu ma alladi diinuhu l islaamu munzu sama. gis nga moo ni njëkk naa jébbal sama bopp yàlla, waaye nag ànd koog ki nga xam ne diineem mooy lislaam, muy seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. delluwaat ne aslamtu lillahi wajhi bi nabi sanadi abdan xadiman bila waqfin wala fanadi. jébbal naa yàlla sama bopp
ànd kook Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii sama wéeruwaay ma nekk jaam boo xam ni damay liggéeyal Seydina Muhammad te du ma taxaw te du ma dellu ginnaaw aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu ma alladi xafuhu shughli wa xaajaati jébbal naa sama bopp ñeel borom bi gis nga toujours buy wax jébbal naa sama bopp borom bi ànd ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yow miy jébbalu tam yàlla ngay jébbal sa bopp ànd kook sëriñ bi wala ànd kook ki fi toogal sëriñ bi gis nga sëriñ Tuubaa noonu lañ ko jàngale ba ca des booy boo jébbaloo pare nga tudd murit baat boobu tam lan nga doon nga ni murit laa léegi baat lan nga doon jébbalu naa wax naa lan mooy jébbalu léegi lan nga boo jébbaloo loo tudd nga ni murit laa tudd murit mooy lan huwa almuminu almuslimu almuhsinu alladi laa yuridu siwa mardatillahi fi kulli aqwalihi wa afaalihi mooy ki nga xam ne ab jullit la boo xam ne buy rafetal la du bëgg dara lu dul ngërëmal yàlla ci ay waxam ak ay jëfam ak ay yëngatoom sukunan wa xaraka xubban wa bughdan mooy bu yëngatoo bu dalee ci mbëggeelam ak cofeelam lépp day seey ci mbëggeel ak suñ borom huwa alladi tazubu iradatuhu fi iradatillahi fa yusbih muridan bi iradatillah kon kooku mooy ki nga xam ni nammeelam yépp day seey ci nammeelu yàlla mu mujj nag nekk murid di dox ci nammeelu yàlla radiyan bi xukmi qaadian li mashiati di gërëm nag li yàlla atte ak di jaar fi yàlla jaarlu isil murida innal murida laa yuridu abada xayra rida arrahmani xaysu qasada murid du bëgg dara lu dul ngërëmal yàlla fu mu mën a jublu kon gis nga murid a ngoog kon buñ la nee jébbalu nga jébbaloo ngoog buñ la nee murid nga murid a ngoog murid mooy man dama bëggul ku dul yàlla te yàlla nee na nit du gëm lu dul maak yonante bi ñoo koy gënal ku dul moom kon koo koy murid murid mooy ki jël yàlla ak yonante bi ñu gënal ko ku dul yow ku dul moom ku dul ñoom ñaar sëg mbëggeel da nga koy seeyal ci mbëggeeluk suñ borom bi atu muraadi bi muraadillaahi ma am masarati rasulillahi ba mujj nag mu am payuk muraadu xalbiya muraadullaahi ma am masarati rasulillahi jaay naa sama mbëggeel jënde ko mbëggeelu yàlla lu yàlla bëgg ma bëgg ko ak luy kontaan loo yonante mujj nag ba lu ma bëggati yàlla bëgg ko yonante bi kontaan kon nga gis ne kon murit mooy loolu ba ca des mooy xidma tam dañ koy dégg kon ñu ni murit njëbbalu boo jëbbaloo tudd murit boo tuddee murit ñu ne xidma dañuy liggéeyal sëriñ bi yaatu lool ku bëgg a tappale da ko ca jaarale ku bëgg a jaar dëgg jaarale ko ci ku bëgg a naxe jaarale ko ci ñëpp ko wax ñu la dañuy liggéeyal sëriñ bi da nga gis sax ku lekkub ceebam naanum ndoxam mu sedd géex ne liggéey dama doon liggéeyal sëriñ bi yaatu nañ ko yaatal nañ ko lool ba lu nit def bu ko bëggee layal rek nit liggéey dama doon liggéeyal sëriñ bi ñun sëriñ bi rek la ñuy liggéeyal yenn saa nga gis koo xam dana wëru këllam yendoo engagé nit ñi ba ngoon mu dajale xaar bi ne dañuy liggéeyal sëriñ bi suñ la ñuy liggéeyal sëriñ bi la ñuy liggéeyal sëriñ ñu dajale ko mu def ko ci poosam yenn saa sax mu jënd ko lu neexul sëriñ bi te lépp mu dugal ko ci mbuusum dañuy liggéeyal sëriñ bi kon lan mooy xidma war nañoo xam ñun murid yi lan mooy lool ndax dem daayira rek mooy xidma ndax jàng xasida rek mooy xidma ndax naan kafe rek mooy xidma wala ndax xidma dafa gën a yaatu loolu kon war nañ ko xam kon xidma googu taani min bayni ma taani isaalu naf ila al muslim ibtigaa wajhillah kon bokk na ci li xidma di tekki mooy lépp luy njariñ boo ko eggalee ci jullit yi ngir jëmmi suñu borom xidma ngoo kon lii ngeen def xidma la lu ko gën a nekk xidma jël ngeen njariñ mooy dajale ay jullit maanaam fexe leen a jaamuloo yàlla jàngaloo leen alxuraan jàngaloo leen xasida déglu leen waxtaan woo xam dinañ xam fu ñuy teg seen tànk bu ñu fi jógee ba naxkat du leen nax xëcckat du leen mën a xëcc lu ko gën a nekk xidma amul kon lépp loo xam njariñ la nga eggale ko ci jullit yi Sëriñ Tuubaa nee na loolu mooy xidma te jëmm yàlla ji rek tax waye xis la xamida taxalla biha cheikh nafsuhu qabla an yad'u ilayha gayra sëriñ bi nag da ko melokaanoo avant mu ciy woo keneen sa maytani xataan bi abdika alxadim yaa man yaquudu lii busaaratun tadu tudd nga ma ci lu dog sa jaam bii liggéeyal Moustapha yow mi nga xam ne yaa ma wommatal mbëg moo xam ne du arrêté faraxanil akramu tafrixan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim aji tedd ji bégal na ma bég goo xam ne day sax ci wax ni man xaritam laa soppeem laa waaye xadim laa mooy damay liggéey ku nekk xam na ni Sëriñ Tuubaa li tax mu tudd xaadimu rasul du tool bu rëy bu mu doon bayal yonent bi du ay millions yu mu ko jox donte loolu ci xidma la bokk waaye lam doon liggéeyal Seydina Muhammad mooy melokaan woo xam ne nit mosu koo mel ci ñi nga xam ne ñooy njabootuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ba pare defar ay nit ñoo xam ne gisuñu ci humanité ku defar nit ñu toll noonu ñoo xam ne dañoo sellal baax di dund yonent bi di dund njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku rolu xaadimu rasul boobu mooy njariñal diine njariñal lu baax lépp eggale na ko ci jullit yi ngir jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala looloo tax mu tudd xaadimu rasul kon ku koy liggéeyee ca loola xaadimu rasul nga mooy yow yaa ngi liggéeyal kii liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci tool boobu lañ koy liggéeyal kon ñu jël nag tuuti rek ci ay njàngaleem yi nga xam ni indi woon na ko ci wane ni maanaam fii mu jaar kii lay formé laa tuuthiran yaa saaxibi hawaaka wa nafs wa dunya ala mawlaaka moo tax bi mu la formé ba pare dañ la nag yow mi nga xam ne yaay sama àndandoo tuddeewu la sax sama taalibe sama àndandoo ndax li ma bëgg rek laa la bëggal bul gënale mukk yow sama àndandoo sa bànneex ak sa bakkan ak àdduna ci sa borom na la sa borom gënal lépp wa man yuqaddim amra duniyaahu ala amri ilaahi fa nuukuhu jala képp koo xam nag def nga safaan bi jiital nga mbirum àdduna ci sa mbirum borom na nga xam ne sax ndof moom lu feeñ la alayka yaa muridu abdallahi fi kulli saatin bi taqwallaahi moo tax yow murid bii di jaamu bi yàlla li ma lay digal mooy nga taqoog ragal yàlla mooy def li yàlla sant bàyyi li mu tere wa in aradta an takuna naajiya yawma alxiyaamati wa fawzan xaawiya fa sallimi alqalba wa faarixil bidaa wa laazimi sunnata wa abtaxil wara bu fekkee bëgg nga mucc yowmal xiyaam boo bëggee mucc yowmal xiyaam ngañaay topp la foo jëm ñu ne ñee ñoo gañe moo tax zibile yowmal xiyaam lañ koy def muqraw kitaabiya foofu zibile la yàlla nañ yàlla boole ca ñay zibile ñu yëkkati sunu loxo di zibile bokk ca ña naan muqraw kitaabiya ay gaay kaay leen jàng sama téere mu ne boo bëggee nga mucc yowmal xiyaam laq ngañaay na nga sellal sa xol yéene ñëpp jàmm waaye na nga taqalikook bidaa na nga taqook sunna seydina muhammad sallallahu alayhi wasallam na nga sàmm bul bàyyi say cër booyal ko lu la neex def wala tufaariqan zawil fadaili wala tusaaxiban zawil razaili gis nga yéen dañ leen koy dénk te sëriñ bi leen ko dénk mooy bu leen di taqalikook borom ngëneel yi dee leen taqook borom ngëneel yi ñu baax ñiy dund lu baax dee leen taqook ñoom waaye bu leen ànd ak mukk def ko lu bon yi bu leen ànd ak ñoom wala tazal mudaawiyan li aybika wala tutaaliban uyuba xayrika saxal nag ni ngay nekkeek nit ñi ma di la ko jàngal mooy saxal ci xool say ayibi bopp te bul sàkku mukk di xool ayib yi ci keneen wajtaniban ma nahaaka rabbuka yaysar alayka fi'lu ma amaraka ni ko nag na nga moytu lépp lu la suñ borom tere soo ko defee dina yomb ci yow lool jëf lim la sant ijtanibu aklal xaraami yamala falam yazal anil huda mukabbala ngeen góorgóorlu nag ci di lekk lu dagan képp koo xam ne am nga ab liggéey am nga responsabilité sëriñ bi nee na responsabilité boobu la nga ca waxanteeg nit ña na nga ko respecté fexee la nga cay jëlee mu dagan soo ko defee day njub moom dana la yomb waaye soo ko du lekk day dañ lay mel ni dañ laa tënk ci yoonu jub doo ca mën a jaar wadum ala nazari aybi nafsika wa dawihi wa tubli xawfi rabbika na ko julit bi def shi'aaram mooy wadum ala nazari aybi nafsika saxal ci xool sa ay bi bopp mooy ana mën a kan saxal ci ana mën a kan soo ko xamee nag nu ma koy faje nga sóobu ci yoon wa koy faj te faj ko te tuub ci sa borom kon su ko defee sëriñ bi noonu la jàngale noonu la ñu tege gis ngeen kon ulamaaw tasawuf yi nit yi tasawuf yi ñu leen indil te kuñ ci indi woon it lu mel nii rek lañ lay gaaral mooy gis nga ñoom fi ñu jaar mooy dañu réer jàng bu baax jàngantuwunu ndax ku dem ba mën a taalif ay téere ay dawaawin nga di ko taalif te li gën a jafe ci woy xam nga toog rek sa lekk ba suur yor sa këyit dégg arab di woy yomb na waaye gis nga jël ay attay sharia ak ay attay tawxiid di ko woy ca na ko boroom xam-xam yi indee na ko yonent bi waxee na mu wàcc ci alxuraan nga di ko woy doo ci damm benn masala te masala bu ñëw ba ca war a tegu moo ca war a tegu boo demee ci al axdari bii nga xam ni muy jawharu nafis nga xam ni Sëriñ Tuubaa boo demee faratay julli nañ ko waxee ca téere ba nañ waxee sunna yi nañ waxee noonu la koy woyee mu tegaloo te du ca damm dara nga xam ni kon lii mooy li gën a jafe kon nga xam ni sëriñ bi ci loolu la ñu yaar kilifa yi tasawuf fii ci loolu lañ nekkoon kon mbokk yi dafa jot nag xulaasatul kalaam li ñuy tënk ñun ci suñu wax mooy dafa jot ñi nga xam ne ay masalan école bi yéen a ngi fi am ngeen ay turuxu suufiya yu bari yu fi ne
tijaan yaa ngi fi, ñaseen yaa ngi fi, laayeen yaa ngi fi, murit yaa ngi fi. gëm leen ni seeni njiit benn lañu woon, dañoo bennoo woon. kullu wirdin yuridun murida li hadratillahi walan yahida sawa intama ilal jilala intama li ahmada tijaani. xanaa loolu doon ni sëriñ bi da ko waxoon ngir bëgg lu neex gaa yi rek déedéet. sëriñ bi li mu wax lu ne téere la, du wax ci bànneexu bakkanam, lu mu wax lu ne dañ ko koo waxloo. kon bu waxee loolu mooy daa bëggoon ñu bennoo googu moo ko gënal. kon fu am murit nekk daa war a boole, daa war a yor pusoom di ñaw. tey ñi nga xam ne dañuy noonu tasawuf dañoo engagé ñëpp, ñi ngi engagé di dóor ay xeer di sànni fu ñu toll. kon dafa jot nag ñun ñuti tasawuf yi ñu xam ne pire diiri l'islam ñoo ko yor, ndax l'islam ñetti xaaj la du ñaar. ñoom nag dañuy jël iman islam, amuñu tasawuf, moo tax lu leen neex def. mën nañoo julli di woor ba pare xëy rey ab jullit te duñ ko yëgal seen yaram. mën nañoo julli di woor xëy kéefarloo ku leen gën te duñ ko déranger parce que amuñu ihsaan. yow mi am iman islam ihsaan yaa yor dëgg l'islam ju mat sëkk. nañ ànd. bu ma nekkee ci école bi tijaan yi nekk fii, xaadir yi nekk fi naa dañoo war a ànd def ay colloque, def ay waxtaan yoo xam sax dañ koy bokk. lépp loo xam ne dafa concerner l'islam ñu ànd ca, lépp loo xam ne dafa concerner diine ñu ànd ca. kon loolu lu am solo la. foofu lañ war a toll. tey bu tariixa sàngam doon defar jumaa tey, murit yi nañ nga xamee ne nañ lañ doon defaree jumaa ci dëkk bu Sëriñ Tuubaa sos noonu lañ ca war a jàppe. bu tariixa sàngam dee defar loo xam ne diine ko moom kenn moomu ko, murit yi ñi ci ñaa bokk ca tariixa bi jàppe ni la ci murit yi war a jàppe. murit itam bu ñuy defar dara na ca murit yi jàppe na la ca war a beneen tariixa war a jàppe. kon foofu noonu la ñu war a dundee, nekk benn suudewu comme ni ko sunu kilifa yi nekke woon. noonu ñu doon dunde ngir l'islam gën a jëm ci kanam, iman gën a jëm ci kanam, islam gën a jëm ci kanam. ñi nga xam ne noonu l'islam lañu di noonu tasawuf tey sànni xeer di doxal nu mu leen neexe, lu nekk ñu bëgg ko cee greffé, danañ néew doole. tey danañ xam ni lii ñu nekk du dëgg. su ko defee ñu mën leen a xeex, man li ñu ndaw ñiy ñëw ñu mën a tegu ci aw yoon. waaye bu ñu ko deful ndaw ñiy ñëw dinañ bëgg waaye duñu xam fu ñuy teg seen tànk. dinañ bëgg sëriñ bi, duñu xam kan la ñuy àndal ba am ngërëmal sëriñ bi. bu ko defee kii récupéré mën na leen récupéré, jaaral leen fu baaxul. wa axiru daawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin. ñu ngi sant mbooloom yëpp di leen gërëm, di rafetlu tam daayira bi ni muy doxee. wax dëgg yàlla macha allah, boo ñëwee doxin wi yëpp sunna la fi dool doo fi gis dara loo xam ne charia xebet na ko wala sunna xebet ko, doo ko fi gis. kon lii doxin wu rafet la. ñu ngi ñaan suñu borom ngeen saxal ko mu sax, te yàlla jàppale leen ba fu ko fi génn yàlla may la maanaam place liggéeykaay bu baax, may la foo mën a jëlee hadiya yu am solo, mën a jàppale l'islam. ndax yéen kat bu ngeen amee doole l'islam day am doole. te loolu mandarga mi rek wane na ko, ndax anciens yi nga xam ñoo fi jógee tey dajaloo nañ nekk benn di liggéey ci xidma bu baax a baax. xidma gi ñu waxoon mooy di ci liggéey ba jaamia Cheikh Ahmadou Bamba bee ñu def fa benn projet bu am solo boo xam ne egg na bay song yeneen i projet. sëriñ bi tam di leen bàyyi xel bu baax a baax. kon loolu taxawaay la. kon loolu taxawaay bu rëy la. ñu ngi leen ci encouragé bu baax, di gërëm nag ki nga xam ne moo jiite mbooloo mi fii di leen ko leeral yéen anciens yi. li ngeen fi bàyyi woon mi ngi dox ba léegi, ñi leen wuutu di seeni rakk ñi ngi koy doxal ni mu gën a rafete. foofu la ñuy tënke kàddu yi di sant ñëpp di leen gërëm. wa axiru daawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin.